asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ñu ñëw si suñu doom yi suñu rakk yi suñu mag yi suñu ay xarit yi nga xam ne ñu si bëri dañuy def examen moo xam mu nekk concours bac BFEM test wala ñu bëgg am permis de conduire wala lu mënti doon loo xam ne daal joŋante la si wàllu xëccoo. kon incha allahu rabi tey loolu la leen di jox xam naa dina leen si jox ay secret yu bëri tey dina am fu ma commencé ndaxte bii nekk na secret bu am solo boo xam ne am na ñu ma ko jot a wan ñu def ko am na itam ñu ma ko jot a defal te alhamdulilahi rabbil alamin yàlla def na si tawfiix yàlla rek mooy mottali yàlla mooy maye kon yal na yàlla may képp kuy def examen wala test wala concours incha allahu rabi baccalauréat BFEM ñoom ñëpp yàlla may leen ko te mu jig leen kon secret bi mi ngi nii. li ngeen gis seen écran nii ngeen koy bindee amul dara lu ñu ciy changé nii rek ngeen koy bindee nii kese léegi fi ngeen gis noonu ma def fa allahu yaatal asa xeeru allah bi mooy si digg bi noonu yow mi nga xam ne yaa def examen wala concours wala lu mu mënti doon da ngay bind sa tur ak sa turu yaay ak sa numéro table bu amul numéro table nga def sa tur ak sa turu yaay rek léegi bu ko defee nag lii da nga koy bind ñaar soo bindee sa tur ak sa turu yaay ak sa numéro table soo paree da ngay tëj asixeeru allah bi su ko defee mu am si ñaari copie nga si am benn bi da nga koy dem ñu owal ko nga takk ko sa loxo bi ngay bindee dégg nga beneen bi nga def ko saafara di ko raayoo waaye loolu day nekk avant examen yi si biir examen yi ak après examen yi 1 mois da ngay continuer di ko takk parce que daf lay jëriñ kon déglu leen bu baax ñaar lay doon benn bi da nga koy nga takk ko fi ngay bindee beneen bi nga def ko saafara di si raayoo te saa boo si raayu nga ñaan si lépp li nga bëgg sa intention daal nga ñaan ko si li si topp nag day nekk zikr boo xam ne da nga koy def fukki fan ak juróom yi nag yaa xool noo koy calculer date bi ngay war a def examen yi daal ba après 15 jours daal zikr bi da nga si war a def 15 jours avant pendant ak après su ko defee zikr bi moo nekk in ashaaba jannati yawma fi suqulin fakihuna da nga koy zikr 849 nga zikr saabiquuna 849 wama tawfiqi illa billah 849 wa rafa'nahum makkanan aliyan 849 mu jeex dégg nga chaque jour da nga koy def pendant 15 jours mais si biir 15 jours yi nag day nekk avant examen yi si biir examen yi ak après examen yi dégg nga di ko zikkar bu ko defee incha allahu rabbi bu neexee yàlla suñu borom yàlla mi nga xam ne mooy maye mooy joxe yàlla dina yombal loolu dina am yeneen secret yu mu leen jox si wàllu examen affaire sarax ak yooyu yëpp incha allah dinaa si ñëw kon yal na yàlla mottali lépp képp koo xam ne mu ngi koy def te mu war laa jig te boo ko amee mu sedd guy yàlla ko yàlla may kon tey loolu laa leen indiloon xam naa ne suba ak jàmm dinaa leen si joxaat yeneen secret incha allah ñu ngi yem fii bu suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.